gars yi ndax Rachid du xam ni ki nga xamante ni moo di Raphaël ak Alia dañ doon génn avant ndax jël na li nga xamante ne moo di manuscrit bi te commencé na gis histoire bi. Rachid nag dafa accidenté woon mais ki nga xamante ne moo di Alia yëgu ko woon xale bu jigéen bii nag moo ko woo bi mu ko wooyee ba pare mu ñëw après xale bu jigéen di ko tendance ndax xale bu jigéen man dama yaakaar ne sax moom ci jëm boppam dafa bëgg ki nga xamante ni moo di Rachid te loolu moo tax mu ngi jéem a tendance ki nga xamante ni moo di Alia nag nee na koy yamal man du ma sa morom te man gëm naa ne Alia mooy moo mën a côté boobu instant yi mais le problème en est que Alia ñun ñëpp xamoon nañ ne Raphaël la bëgg après nag bu naree xëccoo kii na bàyyi kii jël Rachid moom mu jël ki nga xamante ne moo di Raphaël après mu jeex tendance bi jeex yaa am gën a ki nga xamante ne moo di Alia nag delluwaat na ci biir fekk tombeek Rachid yeewu bu Rachid yeewoo nag après docteur bi proposé na leen pour mu dellu kër ga léegi moom dellu nag moom kër ga bañ delloo nag ñu toog di waxtaan ba benn instant di tooñante mais après Rachid dafa jël li nga xamante ne moo di manuscrit bi mais Alia dafa siisu si loolu maanaam Alia dafa jëlaat manuscrit bi mais ba ñu demee si néeg bi tëdd ba Alia nelaw ki nga xamante ni moo di Rachid dafa dem jël manuscrit bi nekk di ko lire di gis histoire ki nga xamante ni moo di Raphaël à 100% xaw ma nag ndax moom ak Raphaël xamante woon nañ ba Alia nekkee Europe loolu moo ma desee leer jamono ji. ki di financé Amadine nag ci candidature am bi mu ngi koy commencé menacé naan ko sa doom bi nga xamante ni moo di Raphaël man kooku laa foog ni moo lay chantage mais pas bi ki nga xamante ne moo di Amadine dafa ne ki nga xamante ne moo di Raphaël xamul ci loolu dara ndax visite médicale buñ ko jox boobu noonu dafa prouvé ni yaayam dafa dee te feebar moo ko rey mais mooy loolu xam nga kii tamit ñu dem ba ci kanam tamit bu dem kër ga ci yaayam nag moom dafa changé avis ne moom jabaram la ko jiiñ maanaam ñu ngi koy jiiñante seen biir ki koy financé jiiñ na ko doomam ki nga xamante ne moo di yaayam jiiñ na ko jabaram léegi kan moo yor dëgg bi tamit